di leen wodd di leen faj di jënd aw jiw di ut matériel ñuy bay ba naaf bu ñu naafee nag moog ña fa nekk seen wàll jeex na ñun ña fa jaarantu jóge su fi nag ñoo war a egg la ca des loolu mooy liggéeyu Mbadleme foofu la tàmbalee ba ca Lagan duggee yàlla dogal na ñun waa Touba ñii ñun ñoo fa dem féete fa sëñ Moustapha Sarr a ngi nii sëñ Thierno Diop a nga ne sëñ Fallou Kañ nga nele muy waa Daaru Manaan waa Njurul ñi ngi fi Seexi Baay Faal yi léegi lañ fi bàyyi ko ñoom ñoo féete woon foofu ca Lagan ñi ngi leen di sant di leen gërëm ndax moment bañ fay dem lu jafe woon la waaye seen coobare lañ fa demee te coobare nag moom mooy yoon wi yoonu murit yoonu coobare al iradatu al murit mi ngi bàyyi ko ci iradatu mooy nit ki li muy dugg di ko def coobare boppam la damaa jëlale Serigne Salih damaa jëlale Serigne Cheikh waaye Serigne Touba mi nga xam ne mooy yaakaari jaam ñëpp amul kenn ci ñun koo xam ne nii dafa takkub xare ba jàppale nga def jaamam amul kenn ku mu jënd ci alal amul kenn ku mu doon ci ay maamam li tax ñu naan ko yaanu moom ñoo ko wax loolu coobare la coobare googu moo ñu bàyyeeg sëriñ bi ñu jugee ci daara ji itam coobare jooju la ñu wéyal suñu digganteeg sëriñ bi ba sëriñ bi xam ne lii nu bokk am nañ ci wàll mu delloo ñu ko loolu nag bi ñu demee ba nga xam ne ren jii delsi na sëñ Cheikh jàpp ne ne sunu rakk ya nekk Touba Darou Salaam nañ dimbalee waa Lagan ci gàttandu leen dimbalee ko waa Xelkom ñoom sàkku nañ ko waa Touba Darou Salaam ndax liggéey bi moom benn la tool yi itam benn la ndax damaa jëlale Touba Darou Salaam ni ci sëñ Cheikh jote loolu nettali na ko boppam waaye même bu fekkonte ne mooy tooli boppam yu mu utal boppam goral ko boppam dongay boppam nekk fa bu woowee dongay bàyyam sant leen fa liggéey war nañoo dem yemale ko tooli sëñ bi te loolu nag moo nekk ci xol yi ñëpp man mi koy wax ak ñi koy dégg ci am amul kenn ku bañal sëriñ bi amul kenn ku ko gàntul wallahi alazim na lañ doon wax sëñ Touba bu Badar dellusi woon dañuy dee samp nañ dënd lool ci kanamu sëñ Cheikh bu ko demee ñu wuyu ko amuñu bañ amuñu deng amuñu daay fu mu jëm rek bismillah na dem ñeme nañ ci ginnaawam bi fi sëñ bi jógee dafa waxoon ne du fi li ma fi sëñ bi bàyyil du ma dëpp du ma dellu ginnaaw du ma dang daay lu ma dab baax na lu ma dajal baax na ñun tam wax jooju ñu ngi ko koy delloo na dem rek ñu ngi ci ginnaawam loolu lañ doon wax. léegi nag bi loolu amee ñu waroon a tànn mbooloo ma fa dem te bàyyi ko ci ñun waa Touba ak waa Dakar ñun waa Touba moom noppi nañ tànn nañ ba noppi loolu mooy suñu ndigal sëñ Modou Mbor Mbacke ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moog waa Jannatul Mahwa dinañ leen mbooloo moo xam ne la sëñ bi namoon ci liggéey boobu ñun moom dinañ ko jëfe bu soobee yàlla loolu rek laa waxoon ne nañ ko ci yokkaat di wax itam ne ci sunu biir fi mu ne nii bu ñu limee ñaar fukki daara dinañ lim ñaar fukki soppe ñaar fukki daayira soppe nañ xam loolu kon soppe yi bàyyeewuñ ñu dara lu ñu xëy def ko ñu ngi gontu ñoom jim ko def sëñ Abdoulahad Gueye mii jiite leen sëñ Mouhamadou Abdoulaye léegi jël na kàddu wane na ne lu tolloog fukki daayira soppe ak nangam te daayira soppe bu nekk toll na ne daara te fas nañ yéene li daara yi joxe ñu di ko joxe li daara yi tegoo ñu di ko tegoo te demuñu woon ci daara ji waaye nag ñi demoon ci daara ji bi ñu ñëwee amuñu wenn melokaan wu ñuy mel wudul na sëñ Saliou meloon amuñu genn xet gu ñuy xeeñ gudul la sëñ Saliou doon xeeñ loolu nag bandantiku nañ ko ba jàpp ne ku ànd ak ñoom di nga am sëñ Saliou loolu la leen bàyyi ci biir dongo yi loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax waxtaan wi sëñ Chouaïbou Sarr mii dafa bokk ci ñi sëriñ Chouaïbou bu joxoon sëñ Saliou ci décembre 1983 mu jaar Lagan mu jaar Got nekk fa jëwrin jaar Lagan nekk fa jëwrin am njurul juróom-ñaari at nekk fa jëwrin ba ni ko sëriñ bi yeewee musta den ci loolu di sëtub sëriñ Cheikh Sarr mi nga xam ne sëñ Ibrahima Sarr di doomi sëriñ Sarr mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci sëñ Touba mu nekk ci biir Touba gi itam saa bu liggéey bu jotee mbooleem seex yi sëñ bi sëñ Saliou am na ku ma wax ne mas naa wax ne mi ngi sant yàlla ci Xelkom ndax gis na ne ñi toppoon sëñ Touba ñëpp delsi nañ fi loolu lam ci jublu woon a wax mooy sëñ Saliou demoon na ba gis ne képp ku sëñ Touba ma sa àndal si liggéey yor na sëb sët moom lañ bëgg a jox kàddu incha allah mu soññuñu waxtu wi xat na bu ñu noppee sëñ Galas Jatara moom itam dinañ ko jox kàddu mu soññante ak ñun loolu rek mooy fédération bi tey ñun ñëpp ñu maasa waaj. soppe yi wëllëre yi
yéen ñu bokkal pas-pas ci kër sëriñ bi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen baal wax di leen ko baal di yëkkati sunu kàddu rek ci di ko sof ci kàddu sëriñ Souhaïbou Ridwane mii nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi waaye seen mbokkum donga mii di wax di Souhaïbou Sarr di doomi Cheikh Serigne Sarr di doomi Cheikh Ibrahima Sarr loolu sax yitteelu ma waaye li ma bëgg a wax laa bëgg a wutal garanté ndax sunu baay boobu yi Serigne Touba ko tudd ci biir kër Serigne Saliou gii kon war na maa am fitu wax li ma bëgg a wax loole nag bum nu nax bañ defe ne liggéey bii dañ ciy dara te duñ ci tus fi ma bëgg a waxee moo di nun ñii nga xam ne dañoo tënku ci Touba te buñ tënkoo ci Touba mooy ñoo tënku ci ginnaaw Souhaïbou Ndoye mii mi nga xam ne moom lañ def jëwriñu liggéey bi kon foofu lañ sana waxe leneen lu dul yoon loolu nag maandu caagun mooy lu ñu ca war loolu nag coow li ak rëj-rëj ji bum ñu nax nun ñëpp taalibey sëriñ bi lañu am sëriñ bi lañu xam sëriñ bi la ñuy liggéeyal kuy dox doxiinu sëriñ bi ñu jiital la te duñ la fakkastal insha allahu rabbi loole nag liñ ca war a xam moo di bala maa tàmbali samay wax sëriñ Cheikh Mbacke mi wuutali wuñu ko ak sëriñ Saliou nañ am jom ju mat sëkk ak fulla ju mat sëkk ba kenn du ko fab di ko dóor ci sunu kaw wala kenn du nu fab di ko dóor ci kawam nan ko lànkal sunu bopp loola nag sëriñ bi dee su ci liggéey ciy pexe nan ko xam sëriñ bi du ay pexe sëriñ bi du ay kalkin sëriñ bi du ay tic-tac sëriñ bi du ay pas-pas rek la Cheikh Ibra Sarr ba muy ànd ak sëriñ Touba pas-pas la ànd ak moom bu doon ay pexe ki tic-tac yoroon na juróom-ñaar fukki dong ak juróom-ñaar ca Njaañ te da koo xëy tëj ko fa bàyyi ko fa dem jaayanteeg sëriñ Touba te booba samp na kër day taarix bu gudd mu wax ak sëriñ bi la may wax ak moom sëriñ bi wax ak moom la may wax ak moom mu bàyyi la mu nekkoon ñu ànd ak sëriñ bi ca la mu nekkoon ba ki mu njëkk a denc mu jur sunu bàyyi si sëriñ Touba ko jox kon ñun ñii fi nekk ñëpp nanu gëm ne taalibey xupp it lañu xupp warunoo yóbbu taalibey xupp it lañu xupp warunoo yóbbu nañ xam joxoñ bi ñu ne te xam fa ñu sëriñ Saliou tegaloon tànkam te joxoñoo ñu ko ñu teg fa sunu tànk te bu ñu ko teggi li ñu war a yitteel nag ci liggéey bi nañ booloo doon wenn say àndandoo la ko sëñ Abdoulaye waxoon fu ñu ne ko ne cirib bu fa buntu waree ubbiku ndax mbooloo mi ma musta yitteel sëriñ Saliou te du ko yitteel ba mukk nag waaye booloo gi naka jëkk yitteema woon te du dañ ci doon yitteem kon suñ jom nañ ko delloo ci doon booloo te bañ a dugg ci pexe bañ a dugg ci lijjanti bañ a dugg ci dara nun ñii ci bopp la sëriñ Saliou day doon liggéey ci nun mooy la sëriñ Touba doon liggéey ca mag ña te la sëriñ Touba doon liggéey ca mag ña mooy la sëriñ Touba doon liggéey la sallallahu alayhi wa sallam doon liggéey ci saxaaba ya fexe ba ñun ñii kenn ku ci nekk sa morom gën a la sa bopp loolu moo doonoon liggéeyu sëriñ bi kenn ku ci nekk man mii ba ma yeewi dana ma yeewiwuma la dama laa soppi lu ëpp liggéey tey jii maa nga ca mux maa nga fa ak daara sëriñ Cheikh Mbacke mais de bu ma ëppee mbooloo ëpp ma man it lam nekkoon rek ca laa ne yori dong di leen jàngal di leen liggéeyloo di leen dundal la ma am néew ka bari maa nga ca ngir sante ko sëriñ bi loolu nag buñ dellu see ci liggéey bii nga xam ne nun waa Touba sëriñ bi ñoo tànnaloon sunu bopp Souhaïbou Ndoye mii jiital ko sëriñ bi ne du ma leen tànnal mbooloo waaye képp ku ngeen tànn ci yéen mbooloo mi ba jiital ko ànd na ma ak yéen ca loolee mbooloo moomee mooy law ba biñ séddalee liggéey bi ñu tànnaloon suñu bopp nun waa Touba sëriñ Souhaïbou Ndoye mi yaakaar naa noonu la demee woon ba fii may wax ak yooyu lay demee man xëccu ma mbooloo wutuma daraja la ma ci sëriñ Touba jox doy na ma te doyloo naa ko bu doon ëpp ma ne ëpp na ma waaye nag danaa topp ci ginnaawam kat ndax noo ko tànnoon te gor laa soo xamante ne du ma wàcc mukk di ko lekkaat rawatina loo xamante ne maa ko ŋaawoon ca kanamu sëriñ Saliou ba fii may wax ak yow dara du ko dindi te gort naa ne nun ñëpp foofu lañ war a ne da caa aajowoo ba nga yabalee sëñ Samba mii ci man mu fekk ma nekk tool yi daf maa woo téléphone ba ma wooyee wax ma ko dama ne ko bu dee ci wàllu oto yi day ak wàllu gaasuwaal ak yooyu jéggal naa leen ko ndax war naa leen a noppal ci loolu ndax pexe yu ko am ak yu ko lijjanti am naa ko sëñ Tuubaa jox na ma ko dëgg laneen lañ war a jëm ci mbirum gi mi lépp def naa ko ca la ma ci jublu woon rek mooy booloo gi laa jublu woon moo taxoon ma bëggoon na saxal lépp ci biir waaye nag am na ci loo xamante ne dem naa ba yëg ne ab coono la ci moom ab coono la ci yéen mu ko bàyyee te mën naa koo am te benn coono du leen ci fekk te noppal na leen ci loolu moo tax ma dem caag noonee lu may soxla woo ci oto am naa ko lu ma soxla woo ci gaas wala am naa ko ba la ñuy dugal ci biir gimiñ insha allah te bu ñëpp jéemoon a def noona loola nag du sama njàmbar sama ngóora rek du sama ngóora ndimbalul sëriñ bi rek la ndax sëriñ Saliou de moo ma waxoon fii ne ma ne ko di wax ak moom ci ay yan beeg nangam mu ne ma Souhaïbou bu ma ne ko Mbacke mu ne ma képp ku nanguwut a yan de sama borom du ko yan dara
waaye képp ku nangoo yanu sama borom yan la waaye yan bi lu ko sama borom yan nag lu yan bi rëy ci bëti nit ñi yow mi ko yan doo ko yëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di bég ci jotaay bi bu baax a baax ci fii ñu ko fase muy ci këram gu tedd gii nga xam ne mën naa cee jox misaal ne suuf yi gën a dund ci àdduna suuf si ci la bokk. Touba moo mel noonu. waaye ci biir loolu Serigne Saliou da ci am cër bu rëy ci dund gi mu doon dund ci Serigne Touba te di ko doxal te dara féetewu ci kaw lu may defar nit liggéeyab Serigne Touba bépp defar nit la ndax la mu waxoon leer na ala man kaana sahibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yazhab ila aysu saa loolu sëñ bee ko waxoon ku ànd ak ñun ngir alluwee kese xoolal foo jëm te nga delluwaat ci say mbokk képp koo xam ne nag li ma tax a jóg moo la tax a jóg ñëwal ñu ànd dem te loolu laata ma koy wax xam nga sëñ bi dem na ab diir doo koo wax te sunu borom a ko ci soññu jaaree ko ci kàddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax nga ko léegi sëñ Souhaïbou njàng mi liggéey bi njàng mi daraan wax ne mooy ñaari njàng yi muy xam-xam ak jàng alxuraan benn jàng la ko daan jàppe ba ci yëkkati gi ñu daan yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa guddi sax ci loolu la bokk te yéen bu ngeen fàttalikoo bi mu woote Xelkom loolu la wax xattiya sëñ bi dana xattiya yuusilu murida tarbiya lisil jalaali wa murida tarxiya kon am na beneen murid bu am bi tarbiyewu jut am na moo tax mu ne murid buy tarbiyewu ak bi nga xam dañ koy yéege ci yàlla sama mbind dana leen àggale ci yàlla daal da caa teg ne illaa tawaali fii sëñ Saalu laay wax de yaquudullahu asrara laa ilaha illa allaahu daal ne mayit maa ngi woote loolu sama daara yi fàttaliku ngeen loolu bi muy woote Xelkom loolu la wax ba mu waxee ne mbind mi sëñ Tuubaa ne sama mbind kuy tarbiyewu ci man boo ko dee jàng dana la àggale ci yàlla boo demee ba ma war laa yéege it boo ko dee jàng dana la àggale ci yàlla daal na nag secret yi yàlla yor yëpp mi ngi ko def ci sama mbind mi illaa tawalifi yaqudullahu asrara laa ilaha illahu xoolal laa ilaha illallah lim toll te sunu borom secret yi mu ci def yëpp sëñ Tuubaa nee na def na ko ci mbindam moo waraloon sëñ bi fonkoon njàngam xasida mi ba teg ko mu nekk mu xarar boo xam ne kenn mënatu koo wàcc nga xam ne ginnaaw timis bu ne boo wootee daara joo woote loolu nga fay fekk bu loolu jàllee nag sëriñ bi nag bëgg noo def ni saxaaba ya ma leen di wax ne fii ma toog saa su ma déggee ak yokkati ci ab dong bég naa mbégte mu yees peq mu bokkut ak ma béggoon démb loolu moom dama leen koy wax mu leer te it xam naa ne boo gisee ma leen koy wax du laa faxra fiya aleykum ndax xam naa ne yéen seen bopp it noonu ngeen mel moo tax ma di ko wax asxaabi kan nujuum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum yonent bi dana woon sama saxaabi dañoo mel ni biddiw ku ngeen ci roy ci ñoom gindiku waaye gis nga yoon wii ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam Serigne Saliou Mbacké am na lu mu ci liggéeyloo ñun ñim yaroon ndax li tax boo toogee ci biir mbooloo soo jëlee kàddu boo waxee ba noppi danañ xam ne ki xamal kii wala ci kim jaar la ma waxoon leer na xam naa yoon wi dama te lambutuma ko duma ko lambutu mukk sëñ bi loolu daan wax xam naa yoon wi te duma ko lambutu mukk ba gis ngeen dam daan doxee moo waral suñ jotaay bii nag ba muy wax naan su ma leen dama leen di jiitu rek seetlu leen wax jooju su ma leen jiitoo di leen geesu su ma demee dem gisuma leen danaa toog nig leen su ma leen gisul ma dëpp dajeeg yéen ndax maa yéen duñ tàggoo xam nga wax ja ma am lu ma ci seetlu ba waxee loolu ba noppi ñi toogoon di ko caméra ak ñi nga xamante ñoo toogoon ci wetam mu ne yéen ñi duggaale ngeen ci loolu xam nga wax ji la leen a jéggi mu ne yéen ñi duggaale ngeen ci loolu loola nag ma leen di xamal ne ñim yar kenn jiituwu leen ci gis nga dëpp dajeeg mbooloo moom mi wax ñun ñii bokk na ci ñi koy defle ma wax la ko tey ñi nga xam ne roof na leen pikiir ñu gëm ko di ko liggéeyal fonk ko bëgg ko
am na ci ñoo xam teguñ sëñ bi sa bët gisuñu ko tey jii ñu nekk buñ ko dee gis ëllëg lay doon waaye gisuñu ko tey ji fii mosuñ ko teg bët sëñ baa ngi fee ñoom mosuñ ko nuyu waaye kenn ku ne fekk na la ci sa kër def la noo xam ne bëggatoo di kenn kon rawatina ñun ñii nga xam ñoo newoon ci wetam te it dégg ngeen ba tàyyi mu wax ni nit dana ñëw sama daara yi am fi ñaari fan dem mbirum àdduna ak moom àllaaxiraam mépp jege ci kon rawatina yéen nekk ak man xam ngeen daana wax ni daana misaal ni daanaa doxantu Ndakaaru suba teel gis gone yi di coupé ba di ma bëgg a dóor seen coupé yi ma gis ni lañ nekk ñor leen bu 8 heures jotee ma gis gone yi di bokk seen i saak di daw di wuti école ñor gum leen ñor seen i waajur digal leen ko kon rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci man te mu wóor ni leen fii lépp a ngi fi kon buñ demee ba yàlla indi lii mu indi Serigne Cheikh wóotu ko ci wóotuwoon wu sell di sunub sag nag man dama koy wax saa su ne sëñ Cheikh sunub sag la ndax Touba kat melokaan bu baax rek fi am ñëpp baax nañu ñëpp ngi liggéeyal sëñ Touba waaye Serigne Cheikh fu nit rombee jëfum naw ko te mosuñoo dégg mu jël ab rajo di woote ne nañ ma defal lii wala ñu waxal ma lii lu muy sant dongee la koy sant bu weesoo dongi du ko sant ci keneen Serigne Saliou nag nan lay jëlee mbooloo mu toll nii tërbiyee leen may leen ngërëmam wàcc leen fi wàcc fi tool nii ñu dem di ko defari te dara du ci mbejji loolu ndabul Serigne Saliou la bu ñuy wax defar nit nag loolu mooy defar nit sëñ bi loolu boo ngeen gisee aboo kéfe naan ko mu rabbil ajiyal wax ju neex a xam la ku ñëwoon ci jotaay bii rek te xam ne asaka yi lim defar lii bokku ci nga xam ne kon bu ñu nee mooy tërbiye génération bi loolu yàllaa ko def ci moom ay dogal la xam yàllaa ko def ci moom te ñun ñëpp xamanoon nañ ko te it kenn ku ne ci ñun ñi def na la noo xam ne bu doon ay bono la seere na la ba am fu mu la yemale ba mënutoo ko weesu te it ndaje muñ dugg li ñuy wax dongay Sëñ Saliou ñu doy waar lañ ndax boo waxee dana feeñ ci say wax boo jëfee dana feeñ ci say jëf boo nekkee fu ñuy xëccoo sax yow loolu du la ñor bu ngeen gisee ma di ko wax war ngeen a xam li tax ma di ko wax maanaam ñun ñii kenn ku ci nekk la ma waxoon rek ba ñu ma ngeen dem fenn waaye fu ngeen dem bu leen fa wane ak matadi sëñ bi loolu mbir mi waaye ku ñu def ci yow dara da ngaa war a génn ci mbooloo wane ko bañ xam ni kii am na fu mu jaar. sant nañ bu baax a baax sëñ Fallou Diatra sëñ Fallou Diatra mii moo nekkoon jëwriñu daara Serigne Saliou ji ñuy wax Ngéejaan li mu doon wax lu mu xam la dëgg la nag mi ngi ko doon wax ak ñu ko xam moo tax mu yomb dégg dàggiwaat nga ñu bu baax dala nga sunu xel ci li nga ne sëriñ bi lu waaye uti mu raw la li sëñ Tuubaa waxoon mag ñi ne leen kuy sant na sant lawbe bi kuy xalab na xalab lawbe bi ndax ay ndab ngeen fi indi kenn ku ne na ndab la tool laa la duyal ku la ëppale rek da la ëppale ndablu te ndab li yàllaa ko kii kon lu waaye uti bu jafee sëñ bi la bu yombee sëñ bi la ndax li mu wax moom ci kees gii la ko waxe woon mooy siyaare bi ko dongee njëkk a siyaare ci siyaare Majmahun Nurayni te bàyyi jëw jiite woon ko bis boobee sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad ñëw na fi ci siyaar boobee bi ñu ñëwee dañoo mel ne kuy këfër ba joxoo sëñ bi kenn ku ne wax ñaar ñu mbàkke ba la ñuy ñëwaat ak 4-4 dem fi ko noonu wax sëñ bi ci dal gi ak teegi bañ ne tekk ci la wax loolee salaaw fi waay nekk la nga nekk xam naa ko fu ci waay toll xam naa ko man la soob bu ma soobee da nga ko weesu loolu leer na moo ko wax maa fekke bakkan lay laaj te man naa fekke te loolu yomb naa dégg innama allahu huwa al mu'ti wa ana al qasim yonent bi ne woon na yàlla moom mbiri moo ko moom waaye maa koy séddale sëñ Saliou nag li ñu am ci sunu borom moo ñu koy séddale waaw mbir yi jëfewut a dégg waaye nag dana gën a yomb ci ndax taamun laa yaarifu illa mashaq guula boo xam ne kenn mënu koo xam te ñemoo ko waaye ñii mu ko doon waxal moom ñam nañ mbir mi waaw ba tax na ñu ngi santaat bu baax a baax Serigne Saliou sant gu amul app te bu ñu dara toppul woon ginnaaw sunu yeewoo ko ci daara ji lu dul ñu sàngan ci juróom-ñaari mètre par carte ñu dem tëdd ca moom doyoon nañu sëkk ndax as bii ñu am nii ku ko am na làq naa ngërëmul yàlla yóbbaale woo benn bi jaaw seen kër sa tànk demul
sa loxo demul sa bët patul sa nopp daggul sëñ bi loolu xare bu neexee noonu kenn mësu ko am ba noppi tono wu mel ni ñu tono woo ñun li ñu yóbbaale ci tono ña ko daan am seen yaram yëpp jëm nañ leen ay xeej te ñoo bokk pàtte kon yërmandeem la ñu yéere woon ba li ñu waroon a dal ci métti métti egguñu ca ba noppi nag am màng moo xam ne nag ña dee woon am nañ ko loolu moom nañ koy sant lépp ab coonaam la sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax suñu amoon luy yóbbaale lu ñuy yóbbante sëñ Tuubaa dañ naan ko boo demee neel sëñ Tuubaa dongee nee nañ sëñ Saliou jërëjëf sant nañ ko bu baax a baax foofu rek lañ mën a yem sëñ Gallas sant nañ la bu baax a baax a baax a baax. dëkkub Serigne Touba dongee Serigne Touba yi féete Touba seenum noso ngi nii dinañ dem incha allahu Lagan Daaru Salaam ca Xelkom ak Daaru Salaam ca Maodo Touba Daaru Salaam ak Daaru Tanzil ci jëwriñ sëñ Modou Mbacke ak waa Jannatu bu ko defee sëñ Sidou Soare mooy jëwriñu tool yi fii ci Daaru Salaam ci Xelkom sëñ Modou Mbacke mooy jëwriñu tool yi fële ca ñay dal foofa ca Touba Daaru Salaam Serigne Bada Fall mooy jëwriñu tool yi fële ca Lagan liggéeyub Lagan bépp nag ñu ngi ko teg ci jëwriñ ñi sëñ Abdou Lahad ñoom waa Lagan dañoo nas seen mbir nas goo xam ni ab commission lañ am sëñ Abdou Lahad Mbacke njurul moo jiite lépp sëñ Thierno Diop moo yor coordination bu boole koog mbirum oto yi nga xam ne ñooy maye ndox sëñ Moustapha Sarr moo yor gasoil ba sëñ Aliou Mangane moo yor oto yi nga xam ne moo yóbbu nit ñi ak di liggéey ca tool ya sëñ Bada Fall lañ def jëwriñu tool ya fii ci ñun tamit sëñ Fallou Kañ yi moom lañ dénk waañ wa ak soppe yi nga xam te ñoo fa ñëw dund baag lu ca jëm fii ci Daaru Salaam ci Xelkom sëñ Daam Ja moo yor wàllu oto ndox yi sëñ Sidi Soare moo yor wàllu tool yi di soññee wax heure yi ñuy xëy di liggéey ak yi ñuy wàcc Baye Samba mii moo yor moom lañ dénk oto yi nga xamante ne moo yóbbu nit ñi ak oto yi liggéey foofu sëñ Cheikh Moudou Gueye moo yor gasoil ba foofa ca tool ya loolu mooy organisation Touba ñu ngi sant ñëpp sëñ Moudou Mor mooy dem Touba Daaru Salaam ak Daaru Tansil ak ñam fay àndal bu ko defee kon ñi ngi sant ñi nga xam te ni ñooy média yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi Xelkom Maté ak Xelkom groupe Xelkom communication. yeeg ñi nga xam ne bëgg lu baax leen fa yóbbaay xamuñu liggéey bi nan néewal daw bi te bu ñebee mboolee ku lanqal ñu ne la dugal ci biir tey maytu yoon yi tey bàyyi xel nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi muy takk der yi ñu jox leen wàccuwaay ak warma ji nu moom te xam ne seen liggéey ci la nekk kuñ ci arrêté nga taxaw gu wóor ndax ki ñuy liggéeyal joxoon na leen yitte ci lim doon def ku ci manqué loo xam ne amoo ko nga waxtaan ak ñoom ban bàyyi la baa nga lijjanti ji loola waaye bul forcé di xulóori xeex ba mel ni sëñ bi ngay liggéeyal force laa war def te yuruma dara loolu lan ko maytu bu baax a baax kenn ku ci nekk daal na leeral mbooloo mi li sëñ bi bëgg ca tool ya jaxasoo góor ñi jigéen ñi yëpp ñu koy maytuwaale ndax bërëb ba kat bërëb bu barkeel la boo xam ne xañ na sax nit bu fay dem du fa dem ngir mel ni kuy bëgg a yàq waaye la sëñ see waxoon ne saytaane moom pare na ci lu mbooloo mi gën a rajloo ci liggéeyal ko rek mu mel ni kuy bëgg a dugg seen diggante bëgg leen a yàqal bu fa ab jaxasoo am ndax sëñ saa lu mu bañoon la ca daara ja àggoon na ci ba daan wax ne bu góor duggee ci biir kër jigéen ñi nañ ko duma ba noppi doog ko laaj fu mu jëm kon nag kooku doon na wagar lu mel noonu bu kenn dugg ci liggéey bi di mbuuxu ba jaxase ko ndax sëñ Cheikh Saliou waxoon ne fii ci kër gi ne liggéeyal Serigne Touba boole ko ay caaxaan mi ngi mel ni nga jàpp ci tànk bukki di woo béy sa baat da nga yuux ba mu sar ba fa mu xale yam waaye béy du la wuy sumuk kon nag buñ jaxase buñ ko xajamal yàlla nañ ca yeeg tawfiix sëñ Touba sëñ Modou Mbacke joxal dog yi te it ñu bàyyi waale xel ne kuy dem Xelkom na nga wutaale jumtukaay yi nga xam ne mooy liggéey ba xottu saako ak ventilateur yi si kubéer ventilo yi maam lu mën a lay pàkk la ak it xotti saaku ak radu ak it jumtukaay boo xam ne jëmmi kii dem ngaddaay la koy def ba bu demee bu bëggee tumaranke ba mën caa jëfandiku fekkat day mel ni lekk lan fa bëgg a lijjantil nit ñi ak fu mu dal waaye nag yii nga xam ne moom la di doorloo këram moom yu sew saan yooyu kenn yaa koy lijjanti sa bopp kon sëñ Modou Mbacke joxal dog yi ci sëriñ Modou Faye Massa ñu ñaar ko te yooyu ko yéen a ngi ànd ak seen groupe Xelkom communication. bul fàtte abonné sa groupe Xelkom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.